والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di santaat yàlla bu baax ci jataay bi ñu ko fekkee daaw ren it yàlla may ñu tawfeex nu fekke wax ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax di ñaan mboolem liñ fi def ci ay jaamu yàlla ak liñ fi jàng ci alquran ak xasaayid Cheikh Ahmadou Bamba yi yépp ñu ngi ñaan yàlla nangu ko te def ko muy tawfeex ci nun ak barke ci sunu dund ginnaaw loolu du ñu guddal ndax ñi ñu àndal suñu mbokk yi ñu àndal sëñ Modou lim na lépp ñi ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñoo taxawal bis bi di gone yu farlu bokk ci daayira bii di Saadatu Tullaab muy ñoo xam ni am na ci yu bari ci ñoom ñoo xam ne ñun am nañ jokkoo bu dox suñu digg ak ñoom ñu xam ci ñoom ak farlu ak pëstéef ak bëgg lu baax ak di ko xeeñ ñi ngi ñaan yàlla defal leen ci lu kawe njort ci daraja Sëriñ Tuubaa waaye di jël nuyoo bi di ko teg rek ci ki nga xam ne mooy directeur école bi principal bi muy Serigne Ndiaye Kane buñ ko tuddee rek mën nañu tudd nañ boo dem ñu fi jàngale ci daara ji ginnaaw loolu ci lu gàtt mbokk yi dañoo sàkk woon ñu waxtaane ndono li nga xam ne mooy ndonol murid li ak boroom xam-xam yi taxawaay biñ ci war a am muy thème bu am solo nag waaye di thème boo xam ni thème mu xam-xam la thème bu xam-xame la boo xam ni day yee ay xalaat yu bari waaye xëy na du ñëpp a ci mën a bokk danañ ci indi lu gàtt rek insha allahu taala ubbi buntu rek ngir ñi nga xam ne ñoo war a topp ci waxtaan wi insha allah ñu doog a dugg nag fi ñuy tàmbalee mooy leeral lan mooy ndono buñ ko waxee mooy lan baat bi li muy tekki ci arab muy ak turaas ak li muy tekki ci wolof benn la ndono mooy lépp loo xam ni bàyyi nañ ko fi rek buñ ko waxee ci murit nag mooy lépp loo xam ni Sëriñ Tuubaa ci boppam ñi ngi ko koy askan moo xam wax la wala xalaat wala mbind waaye bu ñu waxee ndonul murit li itam mboolem lu ñuy askan mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa da ciy bokk moo xam ay wax la wala xalaat wala mbind histoire yoonu murit it da ciy dugg ba yoon wi sosoo ba tey jii mbooleem li murit yi jëf day dugg ci biir ndono lool kon gàttal gi mooy lépp luñ askan sëriñ bi mbaa ñi àndoon ak sëriñ bi ci ay wax wala ay xalaat loolu mooy ndonol yoonu murit ndono lool yi nag ndono lu riis la lu am solo la loo xam ni mën naa xeetali àdduna ci buñ ko jëfandikoo ci anam gañ ko war a jëfandikoo xam ngeen ni ndonol Sëriñ Tuubaa li ak ndonol murit li ca dëgg-dëgg du murit yi ñoo ko moom humanité bi maanaam doomu aadama yépp ñoo ko bokk waaye nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo dëkk fii ci Sénégal rawatina di ay murit ñooñu ñoo am ñoom la gàllu ci seenu loos ñu war koo jot li ba àdduna sépp jot ci Sëriñ Tuubaa xam ngeen ne buñ ñëwee ci lim bind rek gis nañ ne fànn yépp bind na ci loo xam ni mën naa jagal àdduna surtout l'islam bi ñu ne nga xam ne sëriñ bi da ko doon yeesal si xam ngeen ne lislaam àgg na foo xam ne fi ne nii
ñëpp dañoo jaaxle buñ gisee ci biir réew yu arab yi am na phénomène nit ji di tubbi ngir jaaxle ak xamatuñ fuñ jóge fuñ jëm ndax l'islam biñ leen doon jàngal da leen a xoj ba àgg ci mënatuñoo dem ak moom te loolu lu ñëpp seetlu la ci réewi arab yi ak réewi jullit yépp Sëriñ Tuubaa nag moo yore saafara si ndax moom la yàlla waajal ngir mu yeesal lislaam ci anam goo xam ni dafa matale xam ngeen ne lislaam ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ci dugg bari na liñ ci génne itam tam bokkoon ci bari na Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee la ca bokkoon teñ génne ko ca da koo indiwaat leeralaat ko li ci génnoon itam ak li nga xam nañ ko cee dugal bokk te bokk ci woon it mu leeralaat ne lii bokk ci jàngalaat nu lislaam ja yàlla wàcce woon ca yonente ba sallallahu alayhi wa sallam yonente bu doon ko dund ak saxaabaam yi loolu nag mën nañ ne lislaam jooju rek moo mën a xeetali àdduna mooy jëmmi lislaam dong moo mën a xeetali àdduna te Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ci anam gu mat gu leer gu matale goo xam ni ku ci jaar di ko dund waxuma la ko dund lépp waaye ku ci dund dara rek di nga am jàmmi adduna ak jàmmi àllaaxira muy saadatu daarayni buñ seetloo wàlli diine yépp ñetti xaaj la mooy li jëm ci wàllu pas-pas ak ngëm-ngëm ak li jëm ci yi ñuy jëfe ci cër yi mooy julli yeeg woor yi ak jëflante bi diggante nit ñi lu mel ne takk soxna ak jaayanteeg miraas yu ci aju loolu la ñu tudde fiq ñetteelu xaaj bi mooy sa digganteeg sa borom dox bi ngay dox muy doxub xol ba keroog ngay àgg ci sa borom subhanahu wa taala yooyu yépp nag sëriñ bi bind na ci leeralaat ko ci anam bu leer bu wér goo xam ni mënta am lu ko kawe ci wàllu ngëm ak ni ñuy gëmee yàlla ak tegtal yi koy tegtale am ak suñu borom gi sëñ bi bind na ci lu bare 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 bind na ci mawaahibul quddus muy juróom benn téeméeri bayit ak juróom fukk nga xam ne da cee way ummul barahin bi nga xam ne moom la borom xam-xam bu mag ba Muhammadu ibnu Yusuf as-Sanusi taalifoon waaye bindaat na ci yeneen lu mel ne faydul ghaniyil mughni nga xam ne njëlbeenu risaala la ci way ak yeneen ak yeneen ak yeneen li mu bind ci tawxiid buñ ko xayma wat na téeméeri taalif am na benn borom xam-xam boo xam ni jéem na ko gëstu di ko tënk waaye wàññi na ci nee na lu xaw a jege téeméeri taalif yoo xam ne si taalif na ko ci tawxiid ak pas-pas ak dañuy gëm yàlla ci wàllu fiq muy ni ñuy jaamoo yàlla ak yi cëf yi cër yi jëf ci julleeg woor ak asagaak yu ñu demee loolu bind na ci lu bare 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 moom it bind na ci al jawharu nafis muy juróom benn téeméeri bayit ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñett mu way ca al akhdari bi nga xam ne moom la ñëpp xam fii daa ko jàng muy bu abdurahman al akhdari waaye bind na ci yeneen itam yu bare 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 comme tasawudu sixaar nga xam ne dafa boole mbooleem xeeti di li nekk ci diina lépp ñetti xaaji diina yépp la ca boole ak tasawudu shubbaan moom it di téere bu rëy boo xam ne mat na juróom-ñaari téeméeri bayit ak lu topp bind na itam ci ni ñuy yare doomu aadama ak teggin yi nga xam ne moom la nit ki war a làmboo digganteem ak boromam ak digganteem ak nit ñi téere bu ñuy tuddee nahju qadaayil xaaj moom it jëm ci makaarimul axlaaq mat ñaari téeméeri bayit ak fukk ak ñaar mu way ca téere su ndaw su borom xam-xam bu ñu doon wax ahmadu ibnu muhammad al xaaji as-sanqiiti defaroon ba tey ci wàllu tasawuf bind na ci lu bare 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 mel ni masaalikul jinaan bi nga xam ne mat na junni bayit ak juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett mu way ca xaatimatu tasawuf bi nga xam ne moom la cheikh Mouhamad Yadaali taarifoon nekk noonu bind na yeneen ak yeneen lu mel ne munawwir sudóor bi nga xam ne moom la way te njëkkoon koo way tudde woon ko mu layinu sudóor
way ci bidayatul hidaya bu imaamul Ghazali ak maxaaliqu niiraan masalan di téeméeri bayit ak ñaari téeméer lu xaw a jege ñaari téeméeri bayit di wax ci wàllu xam-xam ak ay teggi nag tasawuf ak ay usuli tasawuf ba ci làkk wi nga xam ne moo yanu diine ji bind na ci lu bare lu mel ne saada tulaab di téere boo xam ni buntu la ci dégg grammaire arab dara gënu ko cee gaaw itam te mat na ñetti téeméeri bayit ak nangam nekk noonu bind na sax ci détails yu sew sewaan lu mel ne tey ngénte ak li ci aju bind na ci téere bu ñuy wax nahjul xaqiqa fi hatki sitril aqiqa téere bu tuuti la ñaar fukki bayit la ak juróom-ñeent waaye da ko sarx nekk noonu bind na yeneen yu sew sewaan yu bëree bëri lu mel ne sirkul jawahir nga xam ne caa boole ay yu am solo ay xikam yu bari yu amal njariñ doomu aadama ak lu mel ne jasaawu sakur atuuf nga xam ne moom yoonu géej gi la ca doon nettali yëmul ci loolu Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee li nga xam ne mooy téere yu am solo yi ñu fiy jàng yépp te day jàngale diine yu ci bari da ko sarxu gis nañ risalatu ibnu abi zaydin bi sëñ bi sarxu na ko nekk noonu muxtasar Cheikh Khalil ñu bari xam nañ ko ñuy jàng sëñ bi da ko way wax ne way na ko ba ci siiratu nabi muy dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na téere bu ñuy jàng fii ci gàmmu gi ñu di ko wax Barzanji Jaafar Barzanji moo ko defoon téere boobu sëñ bi sarxu na ko ba ci lu mel ne Alfiyatu ibnu Malik sëñ bi sarxu na ko ak Nushatu Zarif ak yeneen demee yooyu mooy jumtukaay yi nga xam ne mooy tax nga mën a dégg làkk wi kon sëriñ bi lim bind yàlla rek a xam nu mu toll ci bariwaay te lii ma wax duggaguma ci xasida yi nga xam ne moom lay tagge yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aju ci ab doxam nag digganteem ak yàlla subhanahu wa taala di ci sant yàlla di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tagg suñu borom di jéggulu ak di ñaan ak yu demee noonu nga xam ne mooy xasaayid yu bari yoo xam ne itam kenn xamul nu mu toll ci bariwaay kon sëriñ bi wàcc na fi ci mbind ndono lu mat ndono te lii ma wax nii bokkut ak waxtaan yi nga xam ne da ko daan waxtaan xam ngeen ne sëriñ bi dawul xëy suba ba ngoon li ci ëpp moo daa jiite ci jàkka ji rawatina bi mu nekkee njaareem waaye su ma saa xëy bu jullee suba wala bu jullee tisbaar wala bu jullee takkusaan wala timis faw mu am jataay bu mu def ak taalibe yi di leen leeral ak di leen jàngal ci ay tomb jataay yooyee mag ñi bind nañ ko ku mel ne sëñ Maxtaar Bintaloo bind na ci téere bu am solo ku mel ne Baye Sëriñ Sill mi nga xam ne ca dëkk Tayba bind na moom lañ dajale mool ko léegi mu tudd Jawaamiul Kalim ak yeneen si yëpp laat mu baax ma dajale na ci lu bari ci li ñu tuddee al majmua kon sëriñ bi bàyyi na fi ndono loo xam ni lu riis la lu am solo la te mën naa jagal adduna kon te mu am leneen lu am solo mooy daanaka wàll yépp boo seetloo da nga wax Sëriñ Tuubaa wax na ci man gisuma domaine ci domaine yi dund gi waxuma laa wàllu diine li ñuy dund rek loo xam ne sëñ bi waxu ci fi mu ne Sénégal jotoon na léeg-léeg école yi nii buñ ciy jàngale buñ la waxee xalaatu yenn ca magi tubaab yi yàgg yooyee ñu indi la léeg-léeg xalaatu Cheikh Ahmadou Bamba ci mbir mi dinaa ko wax benn xale bi bu ma doon wax daal ma ne ko tey philosophie bi ngeen di jàng muy falsafa tey masalan adduna bii nu ne werante wi nekk ci ndax am na fu mu tàmbalee wala amul fu mu tàmbalee te li ëpp ci borom xam-xam yi fi ne taxaw ci jàpp ne am na fu mu tàmbalee loolu mooy xalaat bi gën a siiw ci biir borom xam-xam yi mooy benn lu tuuti la doonoon lu jékki-jékki explosé da nga am jur nag adduna bi ak mboolem bii ngeen fi xam ni loolu sëñ bi da cee wax ay xalaat yoo xam ni ba fi mu ne nii lu science dem mënu ko génn day del siwaat fi Sëñ Tuubaa nekkoon ak la ci Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Tuubaa waxoon na bu yàgg ne li ñuy wax tasalsul xel nanguwu ko loolu buñ ci duggee sax day gën a gudd gàttal gi mooy mbir yi nekk ci espace bi ak mbooleem li am nii
xam ngeen ne mbir la yoo xam ne lu ci ne day juddu màgg ba ca njobaxtanul màgg ginnaaw ba mu faatuwaat mu dee loolu doomu aadama yeeg li nekk ci suuf ak biddiw yeeg yépp noonu la ñu dund seen diir bi ñu dund nag mooy gën a yàgg léeg léegi nag bu ci lu ci dee ca la yeneen di juddoo ci loolee moom it màggaat deewaat Sëñ Tuubaa nag ne léegi silsila boobu yi nag càlla la googu yi nag faw mu am fu mu yem xel nanguwut mbir muy dem di lëw-lëw yi dem rek te ñépp bokk yem te tàmbalewul fenn loolu ñuy wax tasalsul ci misaal mu leer dinaa koy misaal ci bu fekkoon nit wax na la ne man kat xalaat sàngam dégg nga am wax la ab xalaat wala mbir wala nettali la rek ne la diw sàngam mii moo ma ko wax waaye man gisuma ko fekkewuma ko nga amuk jot dem ci diw moomee mu ne la man kat fekkewuma mbir mi waaye diw sàngam mële moo ma ko nettaliwaat nga dem ci kooku mu wax la la kële waxoon mooy man it fekkewuma ko waaye diw mële moo ma ko nettali nga topp dëkk bépp ba dëkk bi daj koo dem mu ne la man fekkuma ko waaye diwoo ko wax da nga jàpp ne kon mbir mi amul su fekkee nag muy lu am loo teg bët masalan ab caru garab masalan boo xam ne xamoo gan garab la nga laaj mu ne la kay ma ko jox nga dem ci kooku mu ne la man gisuma garab gi waaye këlee ma ko jox nga topp dëkk bépp foo dem mu ne la diwu sàng moom ko jox nga ne kenn xamul garab gi fan la bàyyi ko da ngay jàpp ne kon garab gi ñàkkul cosaan waaye xamuñu ko mboolem yi nekk ci adduna bi li ñu tuddee adduna bi ak kawlu bi univers yaakaar nañ ko tudde ci tubaab noonu la demee ñàkkul fu mu tàmbalee mi tey ñoom ñoo bokk yem ndax yëpp ay dañuy juddu màgg dee kon ay xawaadis yi lañ ay xaadis lañ koy tudde ci arab muy lu sosu dégg nga kon mi ngi mel ne ay zéro yu bari rek faw mu am chiffre boo xam ne ci lañuy teer loolu Sëñ Tuubaa explique na ko ba wax ne itam loolu xel nanguwul kon tasal sulu boobu càllalu yuy dem te yemul fenn loolu yaakaar naa bind ci falsafa bi ngeen di jàng bi da ngeen di wax ay xalaat ñu indi leen xalaat ay yeneen i mag waaye waroon na bu ñu koy jàng ñu indi ne gis-gis bii la Sëñ Tuubaa masalan parce que Sëñ Tuubaa bi mu waxee loolu wax na ne itam dawru itam mënta am masalan dawru mooy lan mooy càllala gi guddul di dem waaye nag bu gàtt la mooy masalan dénd bi ab dénd moo fi nekkoon ginnaaw bi ay ngelaw juddu ginnaaw bi ay gaz juddu fi ginnaaw bi affaire bi am ni Sëñ Tuubaa ne loolu it mënta ne loolu lañ tuddee dawru mooy atome bi njëkk a juddu masalan faw mu sukkandiku ci yeneen atome te atome yooyu faw mu sukkandiku ci moom masalan mooy li ñuy wax ne ginaar bu amul balaa ginaar am nen am te nen balaa am ginaar am loolu mooy kenn du ci am ci ñoom ñaar masalan loolu ay gis naa ne te yu mel noonu dafa bari ci sunu biiru njàng mi nii kon jot na ndonali itam ñu fexe ba te loolu nag lu mel ne état bu Sénégal yeneen kenn du leen yedd borom xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy waaj a waxtaane léegi ñoom ñoo am responsabilité fexe ba xalaat yi sëriñ bi def ci biir domaine yépp ñu génne ko tasaare ko ba ñëpp ak jot ci rawatina beneen mbir nag boo xam ne nun xëy na nun ñi gëm sëñ bi noo ko mën a jàpp mooy Sëñ Tuubaa lépp lu mu la wax faw nga teg ci bët ci biir mbindam sax dafa bari yoo xam ni da koy junj di wax leneen waaye baat bi di tekki ñaari mbir ñu dem ba gis meneen mbir ma am dinaa ci joxe misaal fan yi rek maa ngi koy waxtaane ci bërëb masalan ci nuuru daare bi day gis muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax as-saalih alladi yukammilul amal mu saalix yonent bi foofu du jublu foofu day wax ne mooy mottali mébét yi te gis nañ doomam ji tudd ak Cheikh Saalix moo mottali liggéey doo waa këram yépp loolu lu yéemu la gis nañ bi muy wax ci yonent bi ci yàlla loolu wax di sant suñu borom ca Matlabu Fawzayni ba wax ko ne ko wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala mooy ci sa ngëneel yow suñu borom ci la jumaa ji taxawe te gis nañ ginnaaw diir bu yàgg bu mu fi jógee moom sëriñ bi sëñ Fadlu doomam sëñ Fadlu ci la jumaa ji taxawe parce que dangay gis lu mel ne tey bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ne diyaafatul muxtaari fii shawaali tashhadu annahu habibul waali mooy diyaafatul muxtaar mooy nganaleeg
muxtaar mi nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii Sawaal Seydina Muhammad def na yu bari ci Sawaal lu mel ne soxna Aysa ci Sawaal la ko jël ak yeneen ak yeneen xaw maanaam boo delloo ci siyaaqu wax ja ci ngay xam lu tax sañ wax diyaafo bi waaye wax ne nga ne li gis Seydina Muhammad def ci Sawaal day leeral ne moom mooy soppeeb suñu borom tabaaraka wa taala te gis ne maam Cheikh Anta mi tudd Sidil Muxtaar moo ko nga ne le ci weeru Sawaal masalan yow bëgg wax mooy yu bari sëñ bi da koy wax mu tekki ñaar mu jublu ci moom yonente ba waaye leneen lam tekkiwaat day feeñaan nga gis ko loolu yëpp la ci mbindum Sëñ Tuubaa gis na ya mislo mi ngoog ma gis nañ fu mu tuddee murtada masalan da cay boole tawsiya yaa waasian wasaatali bi murtada te gis nañ doomam ji tudd Cheikh Mouhamadou Murtada mooy kii àggaleb liggéeyam ci Europe ak Amérique ak Afrique ak fépp moom moo ko fa yóbbu te keneen ci njabootam mënoon na ko def kon mbindum sëriñ bi itam li tax mu gën a garanti gën a wóor ay xalaatam gën a leer mooy lu mu la wax faye ko bor bokk na ci mbindam danañ gis mu wax ne kataba allahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara tantaqilu min aydihim ila aydi gayrihim wax ne nasaraan yii nii nguur gii ñu yor dana jóge ci seeni loxo ñëw ci yeneeni loxo yu may ñoom te loolu ba mu koy bind moom jóge na fi lu yàgg ñu doog am indépendance ci réew mi te li gën a yéemu bi mu wax ci mafatihul bisri noonu ba wax jaa rida wal fawz wal i'taaq du noonu la wal i'taaq mooy gore am liberté am indépendance te loolu it ci jamono Sëñ Fallu gis nga ci la am ca bayit yi gis nga Kazu Rajab la ko dëkk lu xoromu mooy Sëñ Tuubaa noonu la léppam demee maanaam buñ bëggoon développement bu gaaw adduna sépp bala ñoo am jàmm sëñ bi na ma loolu sax mën nañu ko waxi daanaka waaye bala ñoo am jàmm dëgg danoo delluwaat bu wér ci mbindum sëriñ bi ba pare jëfandikoo ko nag ci anam bu tegu ci xel ak xam-xam boole ci loolu ab tàmbali rek la ma dikkaat kon tuuti ci wax ne ndono li dafa am solo ndono day lu am solo nit ñi li leen di ràññatle mooy ndono kenn ku ne ndono la mu sukkandiku moo leen di ràññatle bari na ñu siiw ñu ñëpp xam te la tax ñu àgg fañ àgg adduna sépp di leen joobe ak di leen wax mooy seen ndono lañ sàmm jàngale ko ba ñëpp xam ko kenn ku ne ci yéen xam na Mahatma Gandhi te fa mu dëkk ak fi mu dëkk kenn xamul fu nu mu toll ci ay kilomètres waaye ñenn ay nit ñoo jël ndonoom jàngale ko xamle ko tasaare ko ba àdduna sépp xam ak lu mel ne Martin Luther King bale ci Amérique ak yeneen ñooñu tur la yoo xam ne xale boo wax ni xam na ko li ko waral mooy seen ndono ak seen mbir la ay nit sàmm moo tax kon ndono buñ ko sàmmee dana yóbbu boroom ndono la ak nit ñi moom ndono li fu sore ak beneen mbir itam mooy xam ngeen ne diine lislaam dafa am lu ñu tudde al kulliyaatul xams mooy diine dafa jóg ngir sàmm juróomi mbir lañ lay wax mbooleem yiñ araamal ak yiñ daganal yépp juróomi mbir yi moo tax mooy sàmm diine ak sàmm bakkanu doomu aadama ak sàmm xelum doomu aadama ak sàmm alali doomu aadama ak deru doomu aadama yii ma wax nag buñ seetloo lu ci ne sàmm ndono da ngay gis ne kon warteef la maanaam waajib la ci diine ndax bu ñu waxee ndonol Sëñ Tuubaa lii masal ndonol murid lii nii mooy lubaabu diin mooy li ëpp solo li maanaam buñ doon diine buñ ko seggoon mbellit ma nga xam ne moo gën a gànjaru ci biir mbir ma loolee mooy ndonol Sëñ Tuubaa def kon buñ ko sàmmee sàmm nañ diine foofu ku ko sàmm nga diine waaye ku ko sàmm nga bakkanu doomu aadama ndax jëmmi ndono li bu taxawee jëmmi Sëñ Tuubaa la lay indil ku ko dundal nga jëmmi Sëñ Tuubaa ji ci moom te dundal nga mboole murid yi topp ci moom itam ba tey buñ ko sàmmee sàmm nañ xel ndax ndono loolu mooy dundub xel gi gën a sell gën a neex gën a baax ci xelum doomu aadama
buñ ko sàmmee sàmm nañu ab der ndax mooy derub sëriñ bi ndono li bu taqee wala mu lënt derub sëñ bi ci lay dellu waaye su setee laab ñëpp xemem ko ci derub sëñ bi lay dellu kon ku ko sàmm sàmm nga derub sëñ bi buñ ko sàmm itam sàmm nañ alal te xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ci boobu danaa wax ju leer ne man kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab man sama koom sama alali aduna yii la mooy alkitaab wal xadiis wal adab mooy alquran ak sunna yonent bi ak diine ak la cee wax xam-xam daal du dajale alali aduna ak yi ni demee wax na sax ne ñi nga xam ne ñoo koy donn ci sàmm yooyu yi ci lañ koy donne bi xidmatil kitaabi wal xadiis yasbutu laa bi dahabin mawruusi kenn du ko donn ci ay kër ak yu rafet-rafeti adduna yi déedéet ci sàmm ndoonal diine lii nii ak taxawu diine ci lañ koy donne ci la baatin Sëñ Tuubaa ci nga koy amee kon sàmm ndono lu am solo la waaye ndono li itam li tax xëy na ñu tàmm thème bi mooy am na ay jafe-jafe yu wér yu am mooy tey téere yi ma wax rek Sëñ Tuubaa bind ko léeg-léeg nga jël ci téere fekk ci ay njuumte yoo xam ni suñ bi moom defu ko ci moom nun ñii koy bindaat di ko jaay ak jëndante ndax mbir mi day commerce bu dox day wax ne Sëñ Tuubaa mooy commerce bi gën a dox ci àdduna fi ne amul pertement moom ni ko sëñ bi wax te loo ko tudd dégg nga maanaam mbir ma daal di gaaw a jar gis nga ñi jaay ndox te xam ne ndox bam ba nangam lu ne dañ ko koy tudde téere yi itam noonu la mel booy móol di jaay mbir am xaalis loolu jur na kenn ku ne di móol muy indi désordre ci biir móol bi boo xam ni jur na ay njuumte yu bari di am ci yoo xam ni sëñ bi defu ko jël te yooyu buñ ci duggoon yu bari yoo xam ni am na yoo xam ni ba ci borom xam-xam yeeg nit ñi gën a jàng sax buñ koy jàng ci yàq ba lañ koy booleel masalan ci yallahu bil mustafa sindidi awa ca mujj gi muhammadin mazkayil axyaar yi ñépp daal lañ koy bindee mooy del ji tooy te loolu njuumte la boo xam ne ñëpp ma ne suñ ci la ko bàyyi mazkay raseyin mooy bi wér te loolu kenn xam nu mu toll ñiy yëngu ci xasida yi xam nañ li may wax masalan bari nay téere yuñ ko askanal te fekk defu ko masalan loolu itam désordre bu mag la ci biir ndono li sëñ bi bàyyi tey kalaamun qadimun laa yumallu samaahu daaj bu am solo gis nga daaj yi murid yi fu ne dañ koy daaj te loolu sëñ bi defu ko maanaam mu jarrabaat dayra bi nga xam ne moo fi jiitu sëñ bi ay siècle yu kenn xamul ma nga ca nun murid yi nu koy daaj di ko jàng fekk jàpp ne sëñ bee ko def loolu li ko waral mooy toujours gaa yi nga koy bind itam di wax ne dégg nga al abdu ni ñu koy waxee ridallahi baqil xadim ni ñu koy bind ci ñeel benn téere yi kaana lahu bi karamihi baqil xadim wax ne sëñ bee ko def fekk sëñ bi defu ko lu mel ne tey masalan am na yoo xam ne sax biir ak njabootam ñenn ñoo ko def lu mel ne yaa rabbana innal wara tadarra'u masalan sëñ bi defu ko waaye sëñ Mouhamadou Lamine Bara doomam moo ko def waaye day gis ñu bari jàppe ko ci biir xasida njuumte yooyu loolu moo ko indi am na yoo xam ne sax allahu hayyun samadun wa baaqi gis naa ko mel ne sëñ Maam Thierno Diop mi di wax ne mi ngi ci al andaamul mubaaraka li Cheikh Mouhamadul Ilmaami mu Mauritanie wax ne yaakaar na ne moo ko def ndax kooku moo jiitu sëñ bi tuuti te allahu hayyun samadun wa baaqi moom gaa yëpp koy daaj fii moom daaj bu neex te buñ koy daaj dañuy jàpp ne waxi sëñ bi léeg-léeg it masalan ñu génn ci yoo xam ne ci la bokk lu mel ne tey bii nu doon waxtaane léegi rek tawbat na soo bu siiw bi hamdan li rabbil ghafir dambi lana nun bi ñuy ko def fii sëñ Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké da ko daa daaj bu neex gone yépp ko mokkaloon bi waaye da ngaa jekkee gi daanaka déggatoo ku koy wax ndax ñu bari jàpp ne sëñ bi defu ko ndax sëñ Alaaji Mbacké ci téeréem bi mu def ci xasida yi boo wax ne wax nañ ne sëñ Moustapha xasida wax na ne sëñ bi defu ko sëñ Alaaji moom dañ koo nettali rek ne ko sëñ Moustapha xasida wax na ne sëñ Moustapha xasida sëñ Xalil magi sëñ Alaaji wax na ma ne sëñ Moustapha ci boppam nee na ko sëñ bee ko def waaye ci njëlbeen ga la ko def ci bu yàgg la xasida bu yàgg la
daanaka nga gis daanaka kenn jàngatu ko ngir jàpp ne sëñ bi def te fekk sëñ bee ko def ci lu wér boo demee ci téeréb Cheikh Mouhamadan wul Ahmad wul Hasan indi na ko ca bi muy indi istighfar saabuunul istighfar la tudd téere ba bi muy indi istighfar yi sëñ bi moom la ci jiital amul sikk ne man jàpp na bu wér ne sëñ bee ko def waaye day gis ginnaaw ñu bari génne nañ ko li ma bëgg wax rek mooy dañuy génne léeg-léeg ay mbir léeg-léeg ñu dugal ay mbir li gën a xorom mooy dangay gis lu mel ne am na lu ñu daa tuddee kindiirul aalamina masal kindiirul aalamina loolu ëpp na tudd sax di tudd si jëmmi sëñ Tuubaa maanaam baat bi ci moom kindiir kenn xamut wolof la wala alfulaaniya wala arab wala lu mu doon kafa am na loo xam ne dama am gone goo xam ne damay ñëw di ma jàng xasida ma di ko benn bis muy jàng kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan takraaruha ma di wax ay yoo xam ne loolu ëpp naa tudd di tudd sëñ Tuubaa loolu moom da ëpp jàng sax moom ci ab baas waxuma laa di ko tudd di tudd sëñ Tuubaa loolu sëñ Tuubaa defu ko ay kafaaka rabbuka kam yakfika waakifatan kaf kaafaha yooyu ay caaxaan la yoo xam ne sëñ Tuubaa kon mu am lu gën a doy waar mooy tubaab yi itam dugal nañ ci loo xam ni ñoo ko tey dugal ko ci am na xasida boo xam ni tubaab yi lañ ci tagg moo tàmbalee busra lana qad xawal islaamu ma qasada bi ismatin min dawi tha'yin wa man rashada xasida goo xam ne tubaab yi lay tagg wane ne bi ñëwee ci réew mi ci la lislaam tàmbalee am doole di leen tagg yu metti loolu xam nga ne Sëñ Tuubaa defu ko te li xorom mooy mi ngi ci biir diiwaan yi ñuy jàng man mas nañu jàng fii yaakaar naa fii ci kër sëñ bi am benn waay boo xam ni daa jàng nag daara si drama la nekk suñu sufa ñang bi maa yàlla ko yàlla dolli kattan ñëw ne ma man de xasida yi maa ngi jàng waaye nag jaaxal na ma moom daal tagg yi mi tagg tubaab yi nii ma ne ko nag xasida gi bokku ci xam nga ne sëñ bi defut lii waaye fi ne dugal nañ ko ci biir diiwaan yi di ko móol lu doy waar am na sax boo xam ne moom kenn ñu mu ko móol yaakaar naa mooy bi mu taggee madame Ponti wala yeesu yàlla musal ci loolu wax gi sax yaakaar naa yàlla mën na cee dugg xasida googu masalan ñi ko doon defal tubaab yi wala tubaab yi ko doon def waroon nañoo xam ne lii nii mënu cee nax kenn suñ tubaab mi nga xam ne dañ koo jël dundam gépp ñu di ko fu ne ñu yóbbu ko ca Gabon juróom-ñaari at ngir bëgg mu ànd ak ñoom ca lañ bëgg mu lànk ñu indi ko fi yóbbu ko Mauritanie ñeenti at jële ko fa yóbbu ko Jolof fee ñaata juróomi at jële ko ba ni mu génne àdduna résidence surveillée lañ ko def fële ci njaareem bu fekkoon ne mi ngi wax lii ñuy wax nii ci xaside yi duñ ko génne xaside ga nga xam ne wax ne faaqat madame Ponti daatil xusni war rasami man kaana fi Sénégal min kulli ma madame yi maanaam Sëñ Tuubaa moom gis nga dana wax ne daa sanaaun lam yakun madhan nabi is lam yakun li gayrihi min man xabi maanaam tagg keneen ku may rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na kooku ku ko def saw tagg réer na la sànku na daa sanaaun lam yakun madhan nabi waxuma la moom bu taggoon maanaam Ponti sax mu baax waaye madame Ponti yàlla musal ci kii xasir ko xoromu la gu gudd la itam kon ndono li bari na lu ci tàbbi da ngay gis koo xam ne masalan day am gis-gis ak xalaatiin woo xam ni xalaatiinu bokkut ak li sëñ bi doon wax mu jël nag waxi sëñ bi di ko dëgëralee ay xalaatam ci misaal ñi nga xam ne ñoo woote jëme ci négritude masalan lii Senghor ñoom doon woote ak waaja ak ña ko jiitu woon da ngay gis ñoo xam ne li wax ne Sëñ Tuubaa li mu wax ne wala sa yujibu sawaadul jismi sawaadul fata ci loolu lay wax moo ci jiitu Senghor nangam fekk Sëñ Tuubaa affaire négritude du woon mbiram moom l'islam doon woote jëm xamewul couleur bu ñuul ak bu weex a ci yem leen rek lay défendre mooy l'islam ak jullit ñi nga xam ne ñoo ko gëm maanaam loolu it benn mbir la itam bu xaw bari na itam fi ne nii itam ñoo xam ni dañu yor seen xalaati bopp yuñ gëm jël mbiri sëñ bi di ko dëggal seeni xalaat lu am la kon yi ci dugg nii yu bare la am na beneen birit mooy am na ñoo xam ne masalan buñ bindee ak xasida wala dara ngir nit ñi am maanaam kóllute ci li ñuy def nii dañ ciy tudd turu kilifa goo xam dañuy wax ne moo ko topp masalan
mu ne Cheikh Abdourahmane dañuy gis xasida yu bari ñu ne moo ko topp te moom gisu ko sax dañuy fex ba am signature bi rek def ko ci loolu ak yu yeneen yu bare bari wala ay tur yoo xam ni sëñ bi da ko tudde nii ñu dem fexe ba tuddewaat ko yeneeni tur kon biir ndono li ma bëgg indi rek mooy ay mbir yu bari mi ngi ci xew li ko sabab nag yéene yu rafet la ndax bëgg lu baax la dégg nga ak bëgg sëriñ bi waaye léeg-léeg itam bëgg alal bokk na ci yi koy sabab léeg-léeg itam pas-pas bu bon bu nit ki làmboo itam dana ko sabab kon yi ma wax ni bari na ay sabab léegi nag boroom xam-xam yi te foofu mooy li ci mujj insha allahu taala boroom xam-xam yi ban taxawaay lañ war a am ci ndono lool la ca jiitu mooy war nañoo liggéeyal sëriñ bi ci dajale mbooleem li fi sëriñ bi bàyyi ci mbind ak liñ koy askan ci ay wax ak ay xalaat waruñoo yem ci loolu mbooleem lu ñuy xalaat lu ñuy askan mag ñi mu àndaloon itam war nañ koo dajale ci bërëb fi mu ne nii waroon nañoo weesu bindaat gi war na fekk ñu bind mbooleem lu fi sëriñ bàyyi moo xam wax la wala ay jëf la muy histoire bi ci boppam wala muy ay xalaat yu sëñ bi jàngale yooyu yëpp war naa fekk ñu dajale ko moom ci bërëb buñ ko dajale ba noppi nag seggaat ko ci kaw xool li wér ak li wérut ndax bari na fi mu ne yu ñuy askan sëñ bi yoo xam ne sëñ bi yoonam nekku ca yoo xam ne wérut loolu du bare la moo tax segg bi itam ab liggéey la boo xam ne mi nga xaar borom xam-xam yi seen borom xam-xam yi seen taxawaay war naa feeñ foofu sëñ Léegi Mbàkke yal na ko yàlla gën a tëbb kàttan def na ci liggéey bu rëy mboolem waxtaan yeeg nettali yeeg yooyu fexe na ba dajale ko moom def na ci itam farlu nettali bu ci ne dana la wax ne bii wér na lool wala mu ne wér na kese yem ci wala mu ne siiw na wala mu ne wër na mooy dem na fu ne moom def na farlu dajale na daanaka mboolem li ñuy askan sëñ moom def na jéego bu rëy kon loolu mooy li jëkk a war borom xam-xam yi fexe ba sëriñ bi ndono lii ñu bind ko yaxal ko ñaareel ba mooy ñoom borom xam-xam yi itam ñu njëkk xam ndono lii ba tey ñu njëkk koo xam ndax buñ ko xamul duñ ko mën a jotali keneen maanaam buñ ko xamul duñ ko mën a jotali keneen kon ñoom bokk na ci lii Sëñ Tuubaa gis nga waxoon na ne fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali qasidina qabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal atbaai fii tamaadi mooy bala ngaa jiitu nekk ca kanam di wax aka saxal aka dindi na nga xam boole ci na nga xam jëkk kon xam boobu mënu ci ñàkk gis nga ci alxuraan Seydina Yuusufa ba muy wax naan nañ ma jox responsabilité wu ma yore wàllu économie réew mi dafa wax ne inni xafidun alim ij'alni ala xazaini lardi inni xafidun alim mooy damaa xam njëkk te xamul mënta sàmm ndono lu mel nii ma wax ni kon xam faw ñi koy sàmm faw ñu xam moom mënu ci ñàkk bu loolu weesoo buñ xamee ba noppi faw ñu koy jëfee itam faw ñi koy appliquer ci seen bopp doo ko jéem a tuxal jëme ci ñeneen buñ ko jëfandikoowul keneen ci adduna bi ak feneen fu mu mën a bokk du ko mën a jëfandikoo nun ñii nga xam ne noonu la sëñ bi jaboote faw lii sëñ bi jàngale ñu xam ko di ko jëfandikoo di ko jëfe keneen doog nu cee fekk si nag waaye buñ ko fi tegee rek di ko barkeloo ak di wayantoo keneen du jóge feneen dina ci fekk si nun bañ nañ ko ba sax fi ne ñu bari ñi ngi dugg ci yoon wi waaye bu ñëwee nun culture bi lañ leen di jox leen di wutal mbubbum baylaat mu rëy ak maxtu mu rëy dégg nga am tàmbali leen ne dee toog fi suuf waaye jëmmi li sëñ bi doon jàngale moom du ci xam dara lay am dina am ñoo xam ne sax dañuy war a tubbiwaat bu dee ci Europe da ngay gis ñoo xam ne dañuy mujj dem tubbiwaat delluwaat ci chrétien ndax dañ ci ñëw te daanaka duñ fi jële dara kon faw nun ñi nga xam ne ñoo war a jot li ndono loolu ñu xam ko di ko jëfe mooy appliquer ko ci suñu bopp doog ko nag àgg ci ñetteelu étape bi mooy di ko tasaare dafa am waykatu arab boo xam ni dafa wax ne
law kilta alfay ritli xamrin lam takun li tasira nashwanan ida lam tashrabi maanaam sàngara xam nga day màndal boo ci peese woon nag lu ma téeméeri litre ak nangam ak nangam te mosoo ci ak góof doo màndi mooy li sëñ bi indi itam li muy am solo buñ ko jëfandikoowul dégg nga am njariñ li nun duñ ko xam kon loolu jëfe gi moo ci topp bu ko dokkoo nag borom xam-xam it bokk na ci leen war mooy tasaare ko fexe ba nit ñi xam ndonal Sëriñ Tuubaa lii ndonal murit lii loolu lu am solo la loo xam ne mënta ñàkk mooy la suñu borom doon wax ne wali yundiru qawmahum ida raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruuna Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bare wax na ne wa jaa mimma yanfaxu saxsa bila nihayatin taalimu ilmin qubila maanaam jàngale gi ak tasaare gi loolu bokk na ci li ëpp solo ci li murid yi mën a def wala ñu mën ko liggéeyal sëriñ bi anam gi ñu koy tasaaree nag bu bari la mën naa doon bind ci ay téere ak sarxu téere yi sëriñ bi jot a def ba ci génne ko sax ci anam gu gën a woyof lu mel ni ay ci wàllu journal wala yu deme noonu maanaam ci wàllu bind rek mën si na ko cee tasaare benn yoon la bokk ci tasaare ndona li ñaareel bi itam di ci waxtaan ak di ci daje comme nii ngeen def nii lu ci am solo la ci li koy tasaare itam masalan am na yoo xam ne nun suñ biir murid yi maanaam dana war a daje waxtaan ci moom ndax am na yoo xam dëppoogun ci masalan fi ne wirdul maaxuus bi nga xam ne sëñ Tuubaa la ko suñ borom jox ndax ab sart la ci nekk murid wala du nekk murid loolu gis nga coow lu bari la ci biir yoon am na borom xam yoo xam ne naan lii mënta ñàkk ko jëlul dégg nga am doo murid am ñu ne maanaam loolu bokk ci sax nag far benn am ñoo xam ni duñ ko jël loolu maanaam jamono ji waroon naa fekk nu weesu ko moom waxtaane ko ba teg ko boor xam te lu leer yooyu dafa bari ci biir yoon wi masalan kañ la yoonu murid tàmbali loolu waxtaan wu rëy la ci biir borom xam-xam yi day am ñoo xam ne dañu la wax ne Sëriñ Tuubaa Mbàkke Kajoor tërbiya la fa tàmbali moom lañ ko joxoon ndigal waaye jëmmi tariqa li ñu tudd tariqa keroog ba mu jotee wirdul maaxuus keroog la tàmbali am na ñu wax loolu am ñu ne déedéet maanaam mbir mi ma nga tàmbalee Mbàkke Kajoor fa la lépp tàmbalee tariqa ak yëpp maanaam loolu yooyu noonu dama bëgg a wan ne am na ay mbir yoo xam ni nun masalan tey màggal Tuubaa masalan saamina safar muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la ñuy màggal am na ñoo xam ne rabia safar la ñuy màggal masalan ndax moom lañ gis ci mbindum sëñ bi yooyu gis naa ne ay mbir la kon li ñu war a waxtaane daje ngir waxtaane ko ak munaqasha ko lu bare la loolu mi nga xaar borom xam-xam yi ndax ñoom ñoo cay daje ba dëppoo ci leen doo koo àggale nag ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci seen suuf ak ñi ci des mi nga kon borom xam-xam yi yoon yi ñu mën a jaar ngir tasaare ndono li lu bare la war nañoo jëfandikoo itam mbooleem jumtukaay yépp internet ak traduire li sëñ bi bind ci yeneen làkk yeeg yooyu yëpp yu leen di xaar la yooyu nag am na ci yoo xam ne moom ca kaw la war a tàmbale ba agsi ci ñoom ndax am na ci yoo xam ne xëy na sut na leen waaye yooyu yëpp ay liggéey la yoo xam ne xaar na borom xam-xam yi ci biir ndono li nga xam ne moom la sëñ bàyyi ba tey itam war nañoo liggéey ci taxawal ay jàngukaay yoo xam ni dañ cay jàng itam lii sëñ ndono lii fi sëñ bi bàyyi ci majalis yeeg ak école yeeg yëpp war nañoo fexe ba àggale ko fa war nañoo fexe ba itam mboolem du ñuy génnee ci mbindum sëriñ bi wala ci histoire yoon wi muy lu wér loo xam ne day jaar ci ay nit bañ sàmm ko ba xam ne lii lu wér la mu doog a génn bokk na ci itam ñi nga xam ne itam dañuy dundee sëriñ bi ñu taxaw ci seen kanam ak yeneen yoo xam ni xëy na ak delloo si tarbiya bil himma mooy tarbiya ci ak murid la bokk ci ndonal murid gi lam la bokk loolu ba tey yooyu yëpp mi nga xaar borom xam-xam maa ngi jégalu baax mel ne guddal naa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi wax ji am na solo. ñu jëm ci mbirum maxfuus boo nga doon wax sànq te wax ne am na ak juyoo ci ñu bari gisee ci yoon wi ñi jàpp ne farata la ñi jàpp ne wala doonu
léegi nag moom daa bëgg a xam nu demee ndax ba dara day war ci murid gi ngir mu jokk ci sëñ bi mu jël ko wala mën naa jokk ci sëñ bi mu jël. ah loolu kay ginnaaw nee naa daa am wuute kay jàppal ne wuute ngi ci rek waaye nag xam naa daal sëñ moom digal na murid yëpp ñu jël ko digal na murid yu góor yi ak yu jigéen yi noonu la ko bindee amaral muridiina wal muridaati ñu di ko jëfandikoo tiilata muksihin wala muksihim wa muksihin noonu la ko waxee diirub ñuy ne ci kaw suuf kon ginnaaw ndigalul sëriñ bi la rek jar na nga jël ko ak yeneen ak yeneen yu ci ne yoo xam ni sëriñ bi wax na ko ci waaye am na wuute moom waaye li man nag taxawaay bi ma ci am ni te yaakaar naa moo gën a woyof mooy jàpp ne comme ni wax rek ndigalul sëriñ bi la ñu war koo jëfe ngir jëfe ndigalul sëriñ bi waaye nag jël gi itam moo gën bañ koo jël itam ndax li ci ne ci ay njariñ yu bare wax nañ sëñ bi daan wax ne mooy buum gi may jokkale génn ak yeneen ak yeneen yu bare yoo xam ni moom biñ ko laajee itam taalluq lu koy maye bokk na ci la mu waxoon mooy ku jël wird rek taalluq nga ci cheikhu tariqa boobu sawaun saaxabahul xidmatu am laa moo xam boole nga ca def xidma wala déet boo ko defati teewul am nga taalluq ak yeneen yoo xam ne sëñ bi bu dee njariñ yi moom yooyu moom yu bare la yoo xam ne sëñ bi wax na ko ci waaye yii ma wax nii rek jar na jël gi teewul nag ku ko jëlut it teewul mën ngaa nekk murit ndax man jàpp naa ne boo jébbalooy rek def nga jéego bu rëy ci taalluq ci sëñ bi maanaam jébbalu bokk na ci li maye taalluq ci sëñ bi loolu daal mooy li ma ci mën a wax. waaw kii day mu ne day laaj loolu la sëriñ boobu nga doon waxtaane sànq ndax responsabilité bi day yem ci borom xam-xam rek ñoo ko war a sàmm wala sëriñ si ndax amuñu ci part de responsabilité. waaw sëriñ si ñoom laa jublu ci borom xam-xam yi sax mais yaakaar ne sëriñ si ñoom ay borom xam-xam lañu war a doon loolu moo jiitu et kon ñoom li ma doon wax lépp ci ñoom laa jublu ak ñeneen ñi ci des ak murid yëpp nag maanaam murid bu ne am nga responsabilité ci sàmm ndoonul sëriñ bi ndax sëriñ bi itam ñëpp ko bokk murid yëpp ko bokk waaye nit ñëpp doomu aadama yëpp ko bokk sax nag. laaj bi kii mu ne day laaj yan solution ngay joxe ngir tamit murid yëpp mën a delluwaat ci ndono loolu nga xam ne mooy ndono sëñ bi. waaw man de li ma yaakaar ne yoon bi gën a gaaw ci ñu delluwaat ci ndono li mooy lii ngeen def ni ab jéego la ci mooy di ko waxtaan yii nii su dee bari bu yàggee nit ñi dañ yëg ne war nañoo dellu ci ndonol sëñ bi ak njàngalem sëriñ bi ak di ko jëfe itam xam nga ñu bari boo gisee murid yëpp man dama jàpp ne sëñ Tuubaa la ñuy dàkk moom la ñuy wër itam loolu leen gis ñu kër yi itam sëñ ba rek lañ cee dàkk léegi nag sëñ boobu ñuy dàkk nag buñ xamee ne ak bëggam ak ngërëmam ñi ngi koy amee ci sàmm ndonoom lii loolu dana leen ci dellusi kon lii nii ab jéego la ci ak jàngale ak jàng rek Sëñ Tuubaa may ne jihaadam jihaadi xam-xam la ni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax wajal binaa ya binaa ilmi kon jëmmi jàng ak jàngale rek mooy delloosi dégg nga am nit ñëpp dellu ci sàmm ndonul sëñ bi ak di ko taxawu ci anam gi ko sëñ bi bëggee. kiw ne daa seetlu maanaam borom xam-xam yi ci yoon yi ak ñi ni woo ay duruskat daal mel na ñoom féewaloo duñ jiwoo mukk nee na pourtant ñoom duruskat yi tamit duñu ay jaahil. te loolu kenn waxu ne duruskat yi ay jaahil lañ loolu kenn waxu ko yaakaar naa maanaam duruskat yi ay jàmbaar lañ lool sax nag ndax durus bi ñuy def nii ak njàmbaar la loolu ci ndonol sëñ bi la bokk. waaye itam borom xam-xam itam lee ñuy def itam ci bind ay téere rek yooyu loolu ci ndonol sëñ bi la bokk li ma gis mooy murid yi ñoom dañ war a toog daal boolewaat seen bopp waxtaan maanaam teqale gi ñuy teqalee duruskat yi ak borom xam loolu gis naa njuumte la maanaam duruskat bi def ba mu daataa durus daa war a jàng ba noppi Sëñ Tuubaa daa wax ne awwalu waajibin alal murid taxsilu zaadihi min at-tawhid
maanaam bi nga daata durus qabla istighalihi bil infiradi bi dhikri wahdahu wa bil jihadi loolu la wax bala nga yittewoo mbirum zikri yeeg tudd yàlla ak yii nii demal jàngi ba noppi kon durus kat bi daa war doon ku jàng ba àggal nag doog a tàmbali nag sóobu nag ci yoon wi te mooy durus beeg yooyu noonu durus boobu nag dinaa ko misaal mu leer moo xam ne mooy gàttal mbir mi mooy murid bi dafa xaw a nuroog ab oto masaral oto mënta ñàkk gasoil bu koy yóbbu gasoil bi mooy tudd yàlla yi ñu def ci yoon wi mooy jàngi njàng xasida yeeg ak wirdul maxuus boobu ñu wax ak jàng alxuraan ak zikar laa ilaaha illallaah yooyu noonu mooy gasoil bi nga xam ne moo lay jox ngay dox bu gaaw ndax xam ngeen dox bi doxu xol la yooyu mooy dundal xol waalam bi anna dikra xuutul qalbi la Sëñ Tuubaa wax maanaam xol loolu lay dunde mooy taxit ngay dox itam dox bu gaaw dinaay wax itam ne dox ci yoon wi itam ku koy def ci vitesse sëñ bi lay dox tarixa yëpp tarixa booy dox ci gaawaayu borom tarixa ba ca ngay dox dinaay ko misaal ci acier bi nga xam ne dafa den ak ay weñ yu ndaw bu leen di xëcc weñ yi bu ñu ñëw fii moom masalan duñ doxi seen sago ci gaawaayu ak vitesse su acier bi la ñuy doxee noonu nag kii dox ci yoon wi noonu la mel nag waaye oto bu dee dox bu gaaw boobu war naa am lan ay làmp yi mooy téere xam-xam yi nii xam-xam mooy làmp bi lay niital yoon wi soo yoree gasoil bu doy di dox vitesse bu kenn xamul nu mu toll te yorooy làmp ñaari minute laa la may nga dugg ci kàmm wala nga del ci kii kon làmp bi mën cee ñàkk kon yooyu du yu féewaloo yu ànd la war a doon waaye oto itam boo yoree làmpam ak gasoilam di dox itam faw war naa am lan chauffeur bu koy gide lu ko mooy mën naa dugg fu mu war a dugg bu dee dawal boobam rek mën naa dugg fu mu war a dugg moo tax chauffeur bi mooy sëriñ bi ngay jébul moo lay gide boo naree tar saaraat mu dellu siwaat loolu ñett yooyu benn mën ci ñàkk kon yooyu du yoloo maanaam ñoo bokk lu ñuy wut itam Sëñ Tuubaa la ñuy dàkk ñoom ñëpp moom la ñuy bëgg a liggéeyal itam moo tax loolu jërul di mel ne lu ay mbir yu bokk la kii mu ne daa seetlu ne moom it maanaam ñi wax borom xam-xam yi neen daal yow nanguwul say neen na mu bëgg xam lan moo waral borom xam-xam yi bëgg day loolu ba tey day man jaaxal na nag xisa itam xam nga borom xam-xam nag li ci ëpp nag day compliqué wu loolu faaw ñu non ko borom xam-xam li ñu tuddee borom xam-xam boobu ñu bari dañuy compliqué nga xam ne du cegeen du jug rek ñu non ko waaye xisa itam li tax ñu koy càmbar ak kii dama yaakaar mooy da ci am yu ci dugg yoo xam ni bokku ci loolu rek moo tax ñu koy càmbar waaye lépp lu wér na ci Sëñ Tuubaa la jógee moom loolu moom murid yépp a koy maase nangoo moom waaye nag bu fekkee ne waxante nañ li wér rek mooy am na ci xisa yoo xam ne da nga xam ne yii nii maanaam bokku ci dana joxe misaal léeg-léeg ci déjà am xisa yoo xam ne sax da ngay xam ne lii dara laalu ci maanaam dana joxe misaal benn waxtaan boo xam ne man te noonu def waxtaan ma ci laa bokk ci biir jataay ba dañ fa wax xisa boo xam ne masalan boobu sax fii ci dëkk bi la xisa boo xam ni nun waa Daaru moom danay neex lool ci nun nga xam ne boo gis nga jataay ba daal kii ñu daal tàmbali joxe xaalis ndax dañoo xam ne sëñ bi yaa ne borom Daaru bokk ci moom li tax bokk ci mooy lan mooy sëñ bi ci boppam daa dogu woon ni du ma fi bàyyi ak njaboot nee na bi ñuy denc Cheikh Mouhamad ya daal yi dafa wax ne man nii rek laa fi nar a nekk moo dafa bi ñu koy denc di wax borom Daaru ne ko nii laa fi nar a nekk ku ma am rek dama koy denc jataay bi tasaaroo ñëpp daal di jox xaalis te xisa bi dafa jar aaja taxawaat masal Cheikh Mouhamad ya daal yi bi muy nelaw suñ baa ngi ci géej ga ñoom ñaar moo borom Daaru fu ñu fi dajee ba mu naan ko dégg nga am du ma fi bàyyi kenn loolu xam nga loolu yow sa xel ci moom moo ko njëkk a xalaat ñaareel ba borom Daaru ndax dafa wax ne borom Daaru ci moom da ko wax ne ko tinnu ci sëñ bi ne ko loolu wax naa ko saa borom ba noppi du ma fi bàyyi kenn nee na borom Daaru ne ko ba nga wax sa borom ba noppi nag ci laa fa delluwaat nag ba dindi ko parce que xisa boobu da ngay gis ne damay jégal classe sëñ Mourou Ndiaye nga xam ne dañoo gëm borom Daaru mu waaye borom Daaru mu di ginnaaw taalib sëriñ bi la sëñ bi la mu waxanteeg boromam loolu waru ca jéem dara
sëñ bi itam masalan bu fekkee ne tey maanaam kum nar a am rek denc ko loolu bañ a am kenn moo gën a gaaw wala masalan xëse yoo day am xëse yoo xam ne sa xel moo ci am jafe-jafe moo tax loolu rek laa yaakaar ne moom la koo gis du jege ni borom xam yee ko sikk waaye duus ka rek ñëpp ci mas maanaam daa am yoo xam ni doomu aadama bu am xel rek soo ko déggee faaw sax xel xaw a cee ñaaw. waaw loolu yaakaar naa war nañoo mën a yem